moom loolu day dama wax ne borom subhanahu wa taala mooy fal ku ko soob ñi ko soob fal na leen ñun ñu jàpp ne changement la ñu jàpp ne rupture la bu fekkee dégg naa anam yooyu mooy lañu dundoon xam ko dafa war a soppeeku loolu mu war a soppeeku nag li ñu jàpp ne moo ci ëpp importance gën cee yaatu gën a sonnal nit ñi mooy lu ñuy lekk ak lu ñuy naan ak ñuy dëkk loolu moo tax ma ne bokk na ci li nga xam ne peuple bi yaakaar na ba tàmbu leen ñoom kon ngir bu ñu ñëwee dinañ xalaat bu baax a baax naka la ñuy def ba lekk bi yomb naan bi yomb logement yi yomb mu méngoo ak képp ku ne koo xam ne yaa ngi dugg ci réew bi nga mën ko mën a amee loolu ndaxte daa bokk ci li indi jàmm ndaxte daa bokk ci liy yaatal liggéey daa bokk ci liy dalal xel bëggante soppante am ca moo tax ñu ñaar ne ñu tàmbalee loolu. waaw xam nga éducation réew boo ko bëggee soppi boo demee ci yii rek boo seetloo dañ koy soppi boo demee ci jàngalekat nga dem ci jigéen nga jëm ci borom tur yi li ma ci jublu mooy sëriñ yeeg ñu mel noonu ak ilimaan yi ñooñu boo fexee ba dévier leen rek dina fekk réew ma nekk loolu nag bu ñuy éducation xale bi nga xam ne depuis préscolaire ba nga xam ne génn na université lu mu gaaw mu nekk ay 22 ans 25 ans kooku boo jëmbatul ci moom ay aada réewam mu xam xoomu réewam mu xam ni réewam soxla mu xam peuple bi ni mu ne ni mu nosee ak na muy demee lan mooy priorité lan mooy lu manqué ñun dañuy jàpp ne loolu mooy éducation te éducation boobu ci suñu réew mii loolu manqué dem te bii bokku ci loolu laa jublu ci éducation bi ñu bàyyi ci xel.